محمد من الإله بالرسول يطلبه yii na ngi ànd ak Khelcom matin di télé bi jiitu ci seeni bëgg-bëgg taxaw temm ngir di la yeggee xibaar yu wér te wóor Khelcom matin def leen ko seen moomeelu bopp bu leen fàtte abonné ci chaîne bi def ko seen yitte bés cloche de notification bi ngir jot yeneen vidéo yi gën a taaru. asalaamaaleykum wa rahmatullah mbokki jullit yi mbokki taalibe yi ñu ngi leen nuyu di leen ziara di leen ñaanal jàmm di ko sàkk yéen bu baax a baax di bés yéene ñëwaat ak yéen di téere bi ñu baaxoo ànd ak yéen muy tazawud az-zighar ila jinaanillahi dil anhar waaye ñu ci ànd ak Khelcom matin.com ñi commencé ci imaanukum mu ne imaanukum seenu gëm bi rabbikum ci seen boroom tasdiqu moo di dëggal ga bi anoo ci naka moom yàlla wujuduhu amam ga xaqiiqu aji dëggu la mu ne yéen ndaw ñi kat ni ngeen gëm yàlla ni ngeen gëm yàlla mooy ni ngeen xam ne yàlla moomu kat maanaam ku am la yàlla lu am la nekkul loo xam ne rek dañ naan am na te fekk amul naan yàlla am na te fekk amul kon neen gëm ne yàlla kat ku am la ginnaaw bi mu amee te kenn amul ko nag la wëlbati ku amal lu ko neex la wëlbati ku boog sàkku lu ko neex kon neen gëm bu baax ne yàlla kat maanaam ko am la moom ko am la ginnaaw bi nag ci coobaram la wëlbati ko amal lu ko neex mu ne wax wata moom yàlla qadimun aji jiitu la qadimun aji jiitu la maaluhu ñeelu ko maaluhu amul rek bidaaya ab tàmbaliwaay mu ne neen xam ne tamit yàlla moom kat dañuy wax xadim la qadim maanaam moom dafay jiitu maanaam amul fu muy tàmbalee maanaam amul fu mu tàmbalee yàlla qadim la amul fu mu tàmbalee maanaam loo gis rek am na fu mu tàmbalee waaye suñ borom moom amul foo xam ne dafa tàmbalee ndax lu am fu mu tàmbalee rek faaw dina am fu muy yem kon nag moom amul foo xam ne dafa tàmbalee mu ne waqfu baqaa'in boroomu des la maanaam boroomu sax la maaluhu ñeelut ko wala maaluhu amut nihaaya ab yamu kaay maanaam ab daytal ma tey nga gëm ne tamit yàlla maanaam dafi sax maanaam dafi des maanaam amut fu muy yem loo gis am na fu mu tàmbalee am na fu mu yem waaye yàlla moom loolu delu ko maanaam nit am na fu mu tàmbalee am na fu mu yem gis nga ko waaye suñu borom moom lool gaaru ko delu ko kon maanaam dafi sax amul fu muy yem amul yemukaay ndax yàlla moom mooy waarisu naasi mooy suñu borom subhanahu wa taala wadu xilaafin boroomu wuute leen bariyati ñeen mbindee fi maan mboole seen maanaam mooy ñoom ñëpp rek ba tey nga gëm ne tamit suñ borom subhanahu wa taala maanaam daf wuuteeg mbindee fam yi maanaam moo leen sàkk moo leen bind waaye nuroowu ci kenn dafa wuuteeg ñoom man nga ne kii daa njool kii daa gàtt kii daa weex kii daa ñuul kii daa xonq waaye moom nuroowu ci kenn dafa wuuteeg ñoom ci lépp mu ne wadu xinan boroom ak doy la boroom ak riis la boroom ak kooman la bi nafsihi ci boppam jamaa dajale na
mboole may yi lii ñeen ma lii jëm ci man rek moom sëriñ bi mu waxaat ne yàlla kat dafa doylu ci boppam maanaam soxlaalul kenn dara soxlaalul kenn ba lenn te am nag ñépp ko soxlaal fépp ko soxlaat kon suñ borom aajowul jëm ci kenn ba lenn te moom ñépp aajowoo jëm ci moom lépp aajowoo jëm ci moom nit lu mu am xaalis lu mu am suñ borom soxlaalul kooke dara ndax moo ko jox aajowoo kay ki muy daal maanaam mooy nit moom faaw mu soxlaal moroomum nitam faaw mu am soxla boo xam ne bu ko diisut kenn rek dem ca moom loole mën naa bañ a saafara lu mel ne koo xam ne ab téer nag ki am ab tiiseem bëgg maanaam mu jaar yoon mu rafet faaw dina dem ca moom diis ko maanaam ngir mu ñëwal ko wala ki nga xam ne maanaam ab jàngalekat la mi nga xam ne ñaari waajuram wala boog ñaari waajuram buñ bëggee mu jàng faaw dañuy dem te moom waxtaan ak moom su ko defee loolu mën a am waaye suñ borom am loolu dellu ko loolu gaaru ko kon ñu war ci bàyyi xel bu baax a baax mu daane la waaye nag ne yàlla kat moo dajale may yëpp jox ma ko yàlla moomu moo dajale mboole may yi taat ma koy jox mu ne wa waaxidun kenn la maa in lahu déet di ko ñeel min saanin ci ñaareel min saanin ci ñaar walam yëzal taru dañ jàlla màgg na xawima shaani aji màgg ji mbir mu ne bis zaati mu ne wala boog tafarrada wéet na alfarru aji wéet ja allisi mooy ka xam ne xamaha not na noon yépp lii ñeen ma jëm ci man bis zaati ci jëmmam ja wal wasfi ak meloom ya awil fiini ak ci jëfam maxan boole seen mu ne yàlla moom kat kenn la maanaam yàlla kenn la nga gëm ne yàlla kenn la du ñaar du ñett te suñ borom moomu kat ku màgg ay mbir la maanaam ay mbirum lu màgg la nga gëm ne yàlla kenn la ci jëmmam ju sell ja moom rek moo ko jegoo ak melokaan yu sell ya waaye ak jëf yi muy jëf moom rek moo ko jegoo mu ne yàlla moom nga xam ne kat mooy fardu maanaam kenn la mooma notal sama noonu yëpp daal suñ borom moo ma ko notal moom yàlla kon gëm ne yàlla kenn la ci yàlla jëmmam ji kenn la ndax law kaana fihima alihatun ila allah la fasadata law kaana fihima alihatun ila allah la fasadata law kaana fihima alihatun illa allah la fasadata kon li ñuy wax ñaari kuy duñ bokk mbalka suñ boromam kenn la ci jëmmam ja moom rek moo ko jago kenn la ci jëmmam ja ak melokaanam yu sell ya ak jëfam yi muy jëf mu wax ne yàlla moom kat moom notal sama noonu yëpp moom ko notal li mu waxoon rek lay feddaliwaat mu ne maa ngi liwoon de di ko ñeel saani ñaar fi zaati ci jëmmam ja wala si ak meloom ya waa fii afxaali ak ci jëfam mu ne wa yastafi mooy tànn man shaa ko soob ku ko neex la waxoon fee rek lay feddaliwaat mu ne yàlla moom kat kenn la ci jëmmam ja ak melokaanam yu sell ya ak jëf yi muy jëf kenn la ca du ñaar du ñett yàlla moom nag maanaam mooy tànn ku ko soob maanaam ku ko neex maanaam lu mel ne alquran karim yàllaa ko tànn maanaam mu nekk
téere bi gën ci téere yi waaye tamit mu tànn Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wa sallam wàcce ko ci moom waaye def ko mu nekk xayru xalqillah mu nekk gën ci mboolem yi lu yàlla sàkk loolu lépp rek maanaam yàlla ko tànn maanaam di coobare yàlla la mu gisee Màkka mu gën ci mbooleem dëkk yi mu tànn Serigne Touba Xaadim Rasul mu nekk liggéeykat bi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam di am mbindaaram di ab surgaam mu tànn Touba tamit maanaam mu nekk dëkk bu sell yooyu yëpp rek yàlla moo ko def maanaam ci coobareem la yàlla moo ko def day wéy di wéy rek mën naa yaatu mu tànn tamit Jibril alayhi salaatu wasalaam mu nekk sangu malaayka yi yooyu yëpp rek mën naa yaatu lool nga xam naa dañ koy tënk foofu rek kon ñaar fukki melokaan yi nga xam maanaam dafa sax maanaam dafa war ci jëmm yàlla ja maanaam moom lay jàngale dafa am ñaar fukki melo yoo xam ne dafa war ci suñu borom subhanahu wa taala am yoo xam ne maanaam dafa jomm ci moom dafa jomm ci moom muy seeni safaan kon xam naa moom lay jàngale kon ñu war ci bàyyi xel bu baax kon jànguñ nañ juróom benn loo tax mu ne imaanukum seenu gëm bi rabbikum ci seen borom tasdiqun moo di ak dëggal bi ànnoo ci nak moom yàlla wujudu amam nga xaqiqun aji dëggu la wax moom yàlla qadimun aji jiitu la maaluhu de di ko ñeel amut bidaayatun ab tàmbali waay wasdu baqaayin borom des la borom saxla maaluhu ñeel ko niheetu ab yam waay wasdu xilaafin borom wuuta la leel bariyati neen mbindee fii maan boole seen wasdu waqinaa borom doyu la borom koomal la bi nafsi ci boppam jamaa dajale na mboole mayi li ñeel ma wa waahidun kenn la ma in lahu di ko ñeel min saanin ci ñaar walam yësal taju dañ jalla màgg na xawima shaani aji màgg ji mbir tafarada wéet na alfardu aji wéet ja allisi mooy ka xam ne xamaa not na noonu yëpp li ñeel ma bis zaati ci jëmmam ja wala si ak meloom ay wabil fi'li ak ci jëfam maxan boole seen maa in liwoo de di ko ñeel fis zaati ci jëmmam ja wala waag maa in liwoo de di ko ñeel saani ñaar fis zaati ci jëmmam ja wala si ak melam ya fi afaalihi ak ci ay jëfam wayastafi mooy tànn man shaa ko sopp ko neex kon xam naa mën nañoo teg fa suñ baaram ba beneen leçon incha allah ñu gën ko firiñ fàncewaat bu baax a baax kon mën nañoo teg fa suñ baaram ba beneen yóbbal incha allah wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu jërë ngeen jëf. Khelcom matin def leen ko seen moomeelu bopp bu leen fàtte abonné ci chaîne bi def ko seen yitte bës cloche de notification bi ngir jot yeneen vidéo yi gën a taaru. Khelcom matin officiel di tànneefu Serigne Saliou moomeelu askan wi. leen gën di abonné tey partage vidéo yi tey